ginnaaw bi xalifa général des mourides yëkkatee ay kàddu di wax ne kat gan gii di ñëw muy président Macky Sall ganam la ndax dafa fas yéene ñëw ngir inaugurer ko hôpital bii nga xam ne moom la def ci dëkk bu sell bi di Touba mooy ñaan nag nit ñëpp bàyyi ci xel te xam ne gan gi kat gan gu mu fonk la loolee waral Baye Alla Sylla yëkkati ci ay kàddu di leeral bu baax fi mu ci féete ñu teewlu ay kàddoom. sëñ bi dafa wax ni day am gan te gan gi nag bëggul kenn ku nga xam ni dañ ko xool benn bët pour dalal ko ci yar ak teggin. ñun loolu moo tax tamit comme sëñ bi moo am mbégte ba dem di ko ubbil hôpital bi ñun mbégte boobu dañ ci am ànd kontaan ci te xam ne ñun dañoo àndoon ak moom ci deuxième mandat jàppale ko ba mu am ko aminu rafet kon amuñu dara lu ñu war a rëcc foofu kon su ñëwee fii Touba di fi ubbi hôpital bu nga xam ne ci Sénégal yaakaar nañ ni benn la fi niveau 3 ñun dañoo bokk ci ñi di ko rafetlu bëgg a fas yéene def nag li sëñ bi wax ku am gan da nga ko war a dalal teral ko tatagal ko bu laajee nga lalal ko tapis rouge nga defal ko ba nga xam ne yow bëgg nga ci li nga defoon ba fal sa président ba amatoo dara loo ciy rëccu kon su ñëwee defal na lu nga xam ne tam rafet na mu defal ko waa Touba képp ay militant ay njabootam yi fi nekk doon ko jàppale wan ni leen lii ma leen defal yombut te def naa ko ngir yéen ñi ma jàppale ba ma falu yaakaar naa kontaante boobu lañ ci am ba tax fas nun yéenee ànd ak sëriñ bi teerule ko ganam ci yar ak teggin ba mu xam ni ganam tey bég na waa Touba ñi ngi nii kontaan nañ ci liñ ko defal loolu daal moo tax ñu bëgg na fas yéene génn def li ñu war a def